et les effets sur les procédures judiciaires. waaw di la nuyuwaat encore une fois Dieynaba di nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau di nuyu sunu invité bi di nuyu téléspectateur yu TFM di am yaakaar que ni lépp luñ fiy wax dina jëriñ askan bi. incha allah loolu boo gisee ñu bëgg ci waxtaan tuuti c'est que tey jii da nga gis que ni am na juróomi ministre yu nga xamante ne. dañ leen jébbal assemblée nationale donc procureur général dafa bind assemblée nationale pour que ñu mën leen a mettre en accusation donc procureur général dafa bind ministre de la justice saisir l'assemblée nationale pour que ñu mën leen a mettre en accusation dafay nekk lu nga xamante ne dafay dëppoo ak li nga xamante ne moom moo nekk suñu ay texte parce que la constitution ci article 101 moom moo wax ne ministre yi nga xamante ne dañu leen jàpp nañ def ay ñaawteef dans l'exercice de leur fonction mënoo leen topp lu dul ci haute cour de justice nga leen mën a toppee te haute cour de justice boobu nag pour que mu mën a jot ci dossier bu ko mu nekk commission d'instruction bi wala mu nekk juridiction de jugement bi dafay fekk préalablement à tout cela assemblée nationale dafay voter li ñuy woowee benn mise en accusation maintenant nag ci député ci ministre yooyu nga xamante ne dañ leen a na laa koy wax sa cité ñu nekk ñoo xam dañu bëgg ñu mettre leen en accusation dafa am ñaar ñu nga xamante ne dañ ci am immunité parlementaire donc da ngay jàpp que ne ñenn ñi am nañ immunité parlementaire ba pare am privilège de juridiction ñeneen ñi amuñu immunité parlementaire privilège de juridiction la ñu am parce que nekkuñu ay député donc dafay nekk dossier ci biir dossier donc li nga ciy dégg mooy ñaar ñi nga xamante ne déjà dañu am immunité parlementaire parce que bi ñu jógee ci poste ministre ba pare dañoo nekk député il faut que nga dindi seen mbalaanu kiirlaay d'abord. boo gisee le ministre de la justice keroog ba mu demee assemblée nationale mi ngi cité sax les bases yu nga xamante ne les na laa koy wax sax les textes yu nga xamante ne ñoom ñoo prévoir loolu muy la constitution du Sénégal article 61 ak le règlement intérieur de l'Assemblée nationale article 51 bu nga xamante ne daf ne député bi kenn mënu koo topp wala nga jàpp ko wala nga poursuivre ko tant que dindi woo mbalaanu kirlaayam donc dindi mbalaanu kirlaayam c'est un préalable. il faut que nga dindi loolu avant que nga koy mën a topp boo gisee ku mel ni Moustapha Diop dindi woon nañ mbalaanu kirlaayam ci affaire Tabaski Ngom mais gis nga ni tey dañoo ñëwaat pour dindi mbalaanu kirlaayam li ko waral mooy pour chaque dossier bu nga xamante ne dañ la cee tudd il faut que ñu dindi sa mbalaanu kirlaay lële bañ ko dindee parce que dañ ne woon dañu bëgg ñu topp ko ci affaire Tabaski Ngom bii nag dañ ne dañ ko bëgg ñu topp ko ci affaire fond Covid bi parce que dañ ko cee tudd ci ay affaires yu nga xamante ne nee nañ luubal nañ ko ay consort ñu dindi mbalaanu kirlaayam léegi nag loolu def nañ ko vendredi ñaari ministres concernés yi nga xamante ne après dañ nekk député dindi nañ seen mbalaanu kirlaay en tant que député maintenant prochaine étape bi nga xamante ne moom mooy dem mooy ñëpp ñu nga xamante ne ay ministres lañ muy 5 ministres yëpp yi nga xamante dañ leen di citer il faut que assemblée nationale daal di statuer ndax véritablement dañ leen di mettre en accusation wala duñ leen mettre en accusation bu ñu leen mettre en accusation nag ba pare à partir de ce moment là la commission d'instruction de la haute cour de justice mën a véritablement commencer liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci moom muy liggéey bu nga xamante ne pratiquement moom la yeneen juge d'instruction yi di def instruire à charge et à décharge xool ndax la nga xamante ne nee na ñoom ñoo ko def ndax am nañ ay charges suffisantes pour mu leen renvoyer devant la juridiction de jugement donc ña nga xamante ne ñooy députés yu ñu éliroon muy les 8 députés là les Amadou Ba et consorts ñoom juge Ndaw et consorts ñooñu noonu juridiction de jugement bi lañ nekk il faut que mise en accusation bi ñu def ko il faut que commission d'instruction bi pare liggéey bu renvoyer dossier ba pare la ñooñu di doog a jot ci dossier pour mën a véritablement def li nga xamante ne moom mooy jugement bi mën a nekk. ba même journal bind na ko sànq ñëw ci amul double degré de juridiction bu dee haute cour de justice. waaw parce que haute cour de justice bu ko constitution waxee ba pare ci article 101 dafa am benn loi bu ko consacré. c'est la loi 2002-10. la loi 2002-10 boobu nag moom mooy véritablement organiser le mode de fonctionnement nan la ñuy liggéeyee ak liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy xaar ñoom nan la ñu koy defee. foofu nag bu fekkee ne da nga jël loi boobu la loi 2002-10 bu nga xamante ne moom moo organisé comme ni ma waxee daf ne déjà composition bi moom moo ko tëral il faut que mu nekk 8 magistrats ci juridiction de jugement bi 8 juges titulaires ak suppléants les juges yooyu
ay député la ñuy doon assemblée nationale moom moo leen di choisir à chaque fois bu fekkee dafay doog a toog mais ki nga xamante ne moom moo koy présider c'est le premier président de la cour suprême moom mooy présider la haute cour de juridiction de jugement. Avant juridiction de jugement il y a une commission d'instruction bu nga xamante ne c'est le premier président de la cour d'appel moom moo koy présider mu am 4 magistrats titulaires ak 4 magistrats suppléants yu nga xamante ne dañ leen di choisir chaque fois bu année judiciaire comme dañ koy choisir parmi les magistrats de la cour d'appel de Dakar magistrats yooyu nag c'est les magistrats du siège et non pas les magistrats du parquet ki nga xamante ne moom mooy doon le procureur dafay nekk ki nga xamante ne moom mooy le premier président de la cour suprême juridiction de jugement mais au niveau de la commission d'instruction c'est na laa koy wax sax le président au niveau de la cour suprême le procureur astafurlah le procureur bi nga xamante ne moom moo nekk haute cour de justice c'est le procureur bu cour suprême moom moo cee nekk. maintenant dañ ne rek que mu nekk instruction bi la commission d'instruction su paree liggéeyam kenn mënu ci dara su ñëwee par exemple mu ni def na renvoi mënoo attaquer li nga xamante jël na ko comme décision su fekkee def na non-lieu également amoo possibilité nga attaquer décision boobu suñ demee ba nga xamante ne renvoyé nañ ba dem ci jugement bu ñu juger également ba condamné amul possibilité appel amul possibilité dem pourvoi en cassation bu ñu bàyyee également procureur amul possibilité moom tamit daal di def appel wala mu dem cassation donc ci ñaari niveau yëpp la commission d'instruction la muy décider ce sera en dernier ressort juridiction de jugement la muy décider également ce sera en dernier ressort loolu la texte bi nga xamante ne moom mooy organiser la haute cour de justice loolu la prévoir muy la loi 2002-10. comme ni nga ko doon waxee ci CREI bi quoi jamonoy CREI amul appel. waaw ba taxoon ñu changé ko parce que on a dit que méngoowut ak procès juste ak équitable. waaw mais xam nga CREI yi ñaari problème lañ doon wax dañu wax ne amul woon double degré de juridiction mais également dañu wax ne la charge de la preuve est renversée mais fii nag bon peut-être amoo possibilité def appel mais foofu noonu les règles yu code de procédure pénale moom mooy appliqué wu donc tey la charge de la preuve n'est pas renversée c'est-à-dire que ña nga xamante ne ñoom ñoo la tuumaal véritablement ñoom ñoo war dem indi la preuve de ta culpabilité te bu ñu demee ba gis ne par exemple lañ lay jiiñ am nañ des éléments am nañ des preuves yu koy firndeel ñu condamné su fekkee ne amuñu des éléments yu koy firndeel ñu acquitté su fekkee ne am na doute ba également profiter ci ki nga xamante ne moom mooy accusé bi loolu mooy li nga xamante moom moo nekk ci texte yi. Voilà Daouda, audience haute cour de justice cela va se passer où à l'Assemblée nationale ou au tribunal ou bien wala c'est des procès est-ce que aussi c'est des procès yoo xamee ni mën nañ ko téléviser contrairement à procès yi am tribunal. waaw ndax dañ koy téléviser loolu nekkul lu nga xamante ne lu ñu prévoir la mais c'est des procès yu nga xamante ne procès public la loolu la texte bi wax. c'est pas huis clos. c'est pas waaw huis clos. le président mën na ko décider. mais bu boobaa dafay fekk jàpp na ni peut-être bu ko nit ñi fekkee day am trouble à l'ordre public wala nu mu ne mais débat bu contradictoire lay doon et débat public lay doon loolu la texte bi prévoir waaw quant à nag ndax dañ koy diffuser à la télé et consort c'est pas prévu par le texte est-ce que dinañ ko def comme nañ defoon ci affaire Hissène Habré et consort bon je sais pas ndax mais boo jëlee bu Hissène Habré vraiment c'était quelque chose qui était prévu par les chambres africaines extraordinaires mais fii nii dañ ne lépp li nga xamante ne moom moo nekk suñu code de procédure pénale ni nga xam ne yeneen procès yi noonu lay déroulé woo exactement noonu la débat yi ak procès bi nga xamante ne moom moo war am haute cour de justice noonu lay demee maintenant dafa am lu nga xam ne chaque fois dañ koy wax que ni haute cour de justice amul benn loi bu nga xamante ne tëral na sax ay peines yu nga xamante ne war nañ koo condamner ñi nga xamante ne ñoom la ñuy juger mais foofu boo demee nga lire loi bi c'est vrai que waxuñu ne ku ñu toppee lii lañ la war a condamner lii lañ la war a condamner lii lañ la war a condamner bu ñu la toppee benn infraction c'est des infractions yu nga xamante ne qui sont déjà prévues par le code pénal te bu ñu la toppee détournement de deniers publics c'est des infractions qui sont prévues par le code pénal mais foofu ci ni nga xamante ne na la ñu choisiree ban peine la ñuy teg vote lay doon moom la loi bi prévoir maanaam tey le président bu haute cour de justice bu ñëwee ñu ne kii kat dañ ko doon toppee lii ak léegi mais bu ñu xoolee débat yi ba pare léegi dañuy délibérer est-ce que jàpp ngeen ni lii ñu ne moom moo ko def ñu voter sur la culpabilité d'abord ñu ni waaw moom moo ko def wala non defu ko ñu voter suñu voter ba pare ñëw ne ok il est coupable ñu doog a dem nag après ci li nga xamante ne moom mooy doon peine bi
bu ñu nee ok dañu bëgg ñu condamner ko 10 ans est-ce que d'accord ngeen ñoom ñëpp ñu daal di voter su fekkee ne d'accord nañ ci 10 ans boobu ñu voter ko su fekkee ne d'accorduñu ci 10 ans bi parce que jàpp nañu sévère na ñu wàcc par exemple mu proposer waat 7 ans ñu daal di waxtaanaat su fekkee ne 7 ans yooyu d'accord ñu wàccaat 5 ans boobu baa ñuy tomber sur benn peine bu nga xamante ne ñoom ñëpp dañ ciy d'accord pour ñu mën ko pour que ñu mën ko condamner c'est comme ça que ça va fonctionner et ce qui est prévu par véritablement la loi sur la haute cour de justice. On a l'impression que lu bees la même si dans l'histoire 2 fois lañ gis haute cour de justice xëy na ñu koy dégg mooy li ñu fi doon wax sànq quand on parlait de Valdiodio ak ñoom Mamadou Dia. ak Idrissa Seck. te bu Idrissa Seck sax egguñ ci jugement. waaw parce que dañuy yaakaar lu bees mais lu yàgg la li tax parce que amuñu habitude quand même di activer l'Assemblée nationale pour que muy mettre en accusation des gens pour que ñu leen di juger haute cour de justice tey comme ni nga ko waxee dernièrement liñ ci xamoon moom mooy affaire Idrissa Seck en 2004 en 2004 boobu même boo xoolee la loi là bu 2002 bi c'est une loi qui a été révisée en 2002 mais qui existait déjà la loi de 2002 a révisé benn loi bu nga xam ne c'était en 1998 donc lu yàgg la yu nga xamante ne mu ngi fi mais du fait que c'est une juridiction d'exception du fait que juridiction bu nga xam on n'a pas l'habitude de voir que ñuy jël ay par exemple ay ministres wala un président parce que ministres yi premier ministre ak président de la République la mën a juger waaw loolu moo tax mën a juridiction d'exception la le président de la République la mën a juger pour haute trahison le premier ministre et les autres ministres pour toutes les infractions yoo nga xamante dañ ko def dans l'exercice de leur fonction ñooñu rek la mën a juger mais loolu nag on n'a pas l'habitude de voir ça Idrissa Seck lañ enclenché woon une procédure dans l'affaire des chantiers de Thiès en 2004 musul dem ci jugement dafa dem bi ñu demee commission d'instruction après mu am non-lieu à l'époque Cheikh Tidiane Diakhaté moom moo nekkoon le premier président de la cour de la commission d'instruction de la haute cour de justice yàlla na ko yàlla yërëm parce que génn na àdduna léegi donc juste pour dire que c'est pas quelque chose bu nga xam on a l'habitude de le voir tey ji bu fekkee ni dem nañ ba mettre en accusation 5 ministres en même temps pour juger leen ce sera une première au Sénégal parce que mosu fi woon am. mais Chérif waxtu bi jot na. non ñaari question non une question et puis ñu tëj. non parce que li ma koy laaj mooy. Karim Wade une question kon moom xanaa dañ ko tooñoon parce que moom ancien ministre la ñu yóbbu ko kër yi atte woon ko haute cour de justice. ndax dañ ko tooñoon moom wax dëgg yàlla. mënoo si wax non de loi. qu'est-ce que la loi dit quoi moom bi ñu koy topp lan ko doon toppee dans l'exercice de ses fonctions de ministre la. mais on a vu que bi ñu perte pouvoir bi créé yi lañ ko yóbbu kenn activé wut. parce que ñoom li ñu ko doon jugé dañ ko doon jugé pour. enrichissement illicite. enrichissement illicite ndax procédure ba ñu utiliser. moom mooy procédure bi nga xamante ne moom moo waroon waroon nañ utiliser beneen procédure loolu moom je donne ma langue au chat. mais pour Moustapha Diop aussi parce que dañoo lever 2 fois immunité parlementaire bu njëkk bi mooy ci mbiram tabaski moom ëpp na 1 mois yàgg na te kenn déggu tax ñu convoqué ci est-ce que foofu aussi ça ne pose pas problème parce que booy lever immunité parlementaire pour une affaire c'est pour que ñu càmbar ko jublu ci mais boobu ba léegi on parle même plus de cette affaire alors que levé nañu immunité parlementaire waaw mais xam nga tey rythme bi nga xamante ne moom la parquet bi di liggéeyee wala rythme bi nga xamante ne moom la juge d'instruction bi liggéeyee amul fenn fu nga xam ne dañ ko bindal texte par exemple encadré ko ñoo ne bu ñu la boo lever immunité parlementaire tu as 1 mois tu as 2 mois tu as 3 mois wala tu as 4 mois wala tu as 5 mois dès l'instant où c'est quelque chose bu nga xam ne qui n'est pas encadré yow amul benn texte bu nga xamante ne moom mën a tu as l'obligation de faire ça donc mënoo wax ni dafa nekk lu nga xamante ne lu illégal la bon xaj na ñoom également moment bi nga xam ne levé nañ immunité parlementaire dans l'affaire Tabaski Ngom ñu ngi amoon yeneen dossier la concernant yu nga xamante ne dañ ko bëgg lever immunité parlementaire am comme affaire Covid-19 bi nga xamante ne bu ñuy enclencher une procédure dañuy enclencher ndoo les 2 procédures simultanément exactement comme ni nga gis par exemple ñu enclencher une procédure contre ku mel ni Farba Ngom sur plusieurs dossiers xaj na loolu la sama njort rek la laay wax mais toujours est-il que on ne peut pas venir tey par wax ne bon c'est illégal parce que bañ ko lever ba léegi amul benn acte bu nga xamante ne dañ ko poser et consort le juge d'instruction n'est pas encadré dans le cadre de son travail on lui a pas dit que dans le cadre d'une instruction tu as 2 mois 3 mois 1 an 2 ans 3 ans pour def ko le procureur également amul fenn fa xam dañ ne ko tu as l'obligation de poursuivre ci délai bi ci délai bi ci délai bale tant que les faits ne sont pas prescrits le procureur day am possibilité daal di poursuivre et pour un délit la prescription c'est 3 ans pour un crime la prescription c'est 10 ans